عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا شرب الكلب في إناء أحدكم فليغسله 7 ولمسلم أولاهن بالتراب. وله في حديث عبد الله بن مغفل أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا ولغ الكلب في الإناء فاغسلوه 7 وعفروه 8 بالتراب. beneen xadis boo xamee ni Abu Hurayrata radiyallahu anhu moo ko soloo ba tey mu doon xadis boo xamee ni day wattandikoloo nit ki lépp loo xamee ni dafa am microbe wala lépp loo xamee ni dafa salte wala lépp loo xamee ni dafay lore. nga xam ni maanaam xaj bokk na ci bàyyi may nga xamee ni moom la ñu gën a bañ ci li muy jël ci wàllu sobe ak i salte ak li muy indi ci ay feebar ak ay microbe dafa bare. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digle ni ndab bu ca xaj ñëwee naan ci dégg nga nee na nañu ko raxas juróom-ñaari yoon. boo xamee daf ci dugal làmmiñam di ca naan nañ ko raxas juróom-ñaari yoon. bu jëkk ba nañ ci def suuf, su ko defee yeneen yi ñëw lenqali ko ba mu set wecc ci sobe soosu ak microbe yooyu. xadis bi yi ci rot ci naan xaj bu naanee ci ndab maanaam bare na. am na boo xamee ni dafa wax ni bu jëkk ba na ci def suuf, am boo xam ne dafa ni benn ci juróom-ñaari yooyu na ci def suuf, am bu ni sax na am benn boo xam ne daf cee def suuf ba pare doo koy raxas juróom-ñaari yoon, maanaam juróom-ñetteel ba moom suuf lay doon. am boo xam ne sax dafa ni même ndox moomu nañ ko tuur, maanaam buñ ko utiliser ci baaxul. te bu ñu xoolee maanaam science wane na ni sobe soosu ak microbe yooyu nga xamee ni moo nekk ci gémminu xaj, matière bi ko mën a dindi maanaam dafa am ci suuf. waaye loolu da nga cey dégg ni kon lépp lu mën a setal microbe boobu ba mu dañ rek maanaam dañu koy nattali ci suuf, su ko defee boobaa day mën a taxawaayu suuf. su ko defee xadis boobu mu doon xadis boo xamee ni kon xadis bu am solo la, bu jara bàyyi xel la. waaye ndax nag léegi xaj bi ñu santaane ci loolu mooy xaj bi nga xamee ni dafa ñëw rek, waaye xaj bu lay gardeel bokku ci, xaj bu lay sàmmal bokku ci, xaj bu lay rëbbal bokku ci. am na boroom xam-xam yu wax loolu, waaye li gën a wóor mooy xaj bu mu mën a doon rek maanaam bu naanee ci ndox moomu nañ ko tuur ba pare ndab li nañu ko raxas juróom-ñaari yoon, te na am benn boo xamee ni day ànd ak li nga xamee ni moo di suuf. def suuf boobu nag ndax waajib la dafa war, boroom xam-xam yi am lañ ci wuute. ndax maanaam suuf soosu nga cay def bombe ko ndab li ndax farata la dafa war walla déet. boroom xam-xam yi wax nañ ci lu bare. waaye daal li nga xamee ni daal moo gën a am solo mooy ñu xam ni yàlla dafa wax ci alquran ni wala tulqu bi aydikum ila tahluka. maanaam lépp loo xamee ni daf leen di indil musiba, daf leen di indil jàngoro, daf leen di gaañ, dafay faagaagal seen wér-gi-yaram, loolu na ngeen ko wattandiku, bu leen ca dugg. su fekkente ni xaj dañoo gis ni kon bare na ay microbe yoo xamee ni mën na koo indi te bu ñëwee dafay lor doomu aadama bi, kon li ñu gis mooy nañu ko tere. maanaam bépp xaj bu mu mën a doon, moo xam xaj la rek bu nekk nii ci àll bi di wër, moo xam xaj bu lay rëbbal la, moo xam xaj bu lay gardeel la, moo xam xaj bu lay sàmmal say gàtt la, bu mu mën a doon dal bu naanee ci ndab nañu tuur ndox ma te raxas ka ba mu set. parce que illa bi maanaam li tax
ñu di la sant loolu mi ngi ci mbooleem xaj yi te mooy lan mooy microbe bi ci ne ñi nga xamee dañuy wax ni xaj yi bi lay gardeel sa kër ak yooyu bokk ci ñoom ñu ngi xool ni xaj boobu wattaniku ko dafay metti te sharia buniya alal yusr maanaam loolu day metti ci nit ki ci mu mën ko wattaniku te sharia ñoo ngi ko tege ci maanaam yombal te bu fekkee boobaa yow bu mu laal rek da nga ko war a raxas juróom-ñaari yoon def ci suuf da nga ko war a tuur maanaam day indi metti maanaam mbir mi day indi jafe-jafe maanaam yombal gi nga xamee ni islaam ci la teg léppam maanaam yombal googu dafay dañ moo tax ñooñu wax loolu moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ida shariba al kalbu fi inaayi ahadikum xaj bu naanee ci ndabal kenn ci yéen fal yaxsilhu sab'an naka raxas juróom-ñaari yoon wali muslim bi mu ko soloo mu tekke ni yonent bi nee na ulaahunna bi turaab maanaam raxas bi nga koy jëkk raxas na nga ca def li nga xamee ni moo di suuf beneen xadis boo xam ne Abdullah ibn Mughaffal moo ko soloo mu ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ida walaga al kalbu fil inaa bu xaj dugalee làmmiñam ci ndab di ci naan faghsiluhu sab'an na ngeen ko raxas juróom-ñaari yoon wa affiruhu thaminata bi turaab te ngeen am bu juróom-ñetteel boo xam ne moom da ngeen cay def suuf waaye boo dajalee xadiis yi yëpp li nga xamee ni moom nga cay jëlee rek ci jàngat mooy na nga ko raxas juróom-ñaari yoon te bu jëkk ba na ànd ak suuf léegi nag jàngat yi nga xamee ni daa ko mën a def ci xadiis bi ci jëkk mooy sobe ak microbe bi nga xamee ni dafa nekk ci xaj maanaam bu tar la bu am doole la boo xamee ni maanaam dañ ko war a sonne maanaam dañu war a raxas ko juróom-ñaari yoon def ci suuf ak yu demee noonu beneen ba mooy nga dégg ci ni kon maanaam xaj bu naanee ci ndab rek maanaam ndab la ak la ca nekkoon yëpp dafay nekk sobe moo tax ñu di ko dindi waaye da nga ca jànge itam ni maanaam dañu ko war a raxas te raxas bi juróom-ñaari yoon la war a doon waaye itam bu ñu koy raxas dana ca am benn boo xamee ni danañ ca def suuf wala loo xamee ni dana mën taxawaayu suuf si naka détergent yi naka ay kotol wala ay eau de javel wala yu demee noonu maanaam yooyu dañ ko cay def pour maanaam mu taxawaayu suuf dégg nga maanaam mu dindi microbe yooyu nga xamee ni moo ca nekk ak sobe soosu nga xamee ni moom moo ca nekk waaye loolu kon da nga cey dégg ni ndekete sharia al islamiya maanaam sharia bu laab la te itam ki ko wàcce mooy ki nga xamee ni moo xam lépp dégg nga te moo xam itam lii saafara lu mu mën a doon te mooy borom bi subhanahu wa taala te ki mu ko jox mu indi ko jàngal ko alquran mu dégg alquran di ñu ko déggal di ñu ko faram-fàcceel ak di ñu ko firil moo di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa anzalna ilayka dhikra litubayyina linnaasi ma nuzzila ilayhim yàlla kenn dañu wàcce ci yow alquran waaye alquran gi nu wàcce ci yow yaay ki nga xamee ni yaa koy faram-fàcce yaa koy leeral yaa koy jàngal ñi nga xamee ni ñoo di jullit ñi kon maanaam li jóge ci alquran ak lu jóge ci waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yëpp dañuy jàpp ni lu jóge la ci borom bi subhanahu wa taala ndax yonent bi nee na yonent bi wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha yonent bi moom du wax ci bànneexu bakkanam lu mu wax rek yàlla subhanahu wa taala moo ko waxloo loolu mooy jàngat bi ñu jàngat ci xadis bi hada wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain wassalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh